loolu la te borom bi subhanahu wa taala borom yërmande la ndax kii soo la jaamoon doo defalee lu baax ma koy la fukk soo defee benn bàkkaar soo ko jéggaloo ma jéggal la ko bàkkaar lu mu rëy rëy soo ko jéggaloo ma jéggal la ko ndax borom yërmande bu war rahim moo tax Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba ma ngay wax ca Masar ca Tazawudu Siraar ni wa man tabaaraka allazi qad faata min allaha wa hamala al awhaada bi tawbati nasuuhi wal iqbaali faata min kamaali haakum nasihati fadarratu dunya wa uxra maa qawmi fa axlamu muy képp koo xamante ni rëccu la nga def sa ginnaaw ci lu bon nga tuub ko tuub bu sell mu ne kooku dexe na ci lu mat mu ne lii nag mooy sama laaya biir na ngeen ko jàpp ci àdduna ak àllaaxira kon li ngeen doon waaye kon nag ana lan moo war ci li nga xam ne mooy jaamu ni lan moo war ci doomu aadama bi kon dafa war ci doomu aadama bi kon rawatina way gëm nga nekk doomu waxtu bi tey profité ci waxtu bi nga am ci temps bi nga am nga ciy def jëf yu baax tey sàkku li nga xam ne sa borom bi subhanahu wa taala ndil na la ko ëllëg yawmal qiyaam ndax Ahmadu Bamba dafa wax ca wasiyatu aaxiru zaman mu ni kon sàkku yàlla moo di gën di sàkku de te jaar ci sa sëriñ taxoo fi yokku de mu ni ridwaanu yaa ngërëmu yàlla gën gëlee ba ci sa bopp moo xam jamaa la ba wurus sàkku ngërëm mu ni ridwaanu yaa caabi ya mooy la sa bopp te sax ci jaamu ko wér sellal ko waaye loolu yëpp su amee bul fàtte sa jëf ci àdduna ndax yàlla dafa teral doomu aadama yàlla dafa am lu mu cëralee doomu aadama bu dee borom alal nga sa alal jooju na ci def lu baax balaa dee ñëw waaye bu dee borom xam-xam nga sa xam-xam boobu na ci def lu baax balaa dee ñëw. kooku moo di waay ci li ëpp ndax day def ku la xam ko xam keneen ku la gën lu am li keneen ku la bañ ñu mën a keneen tey sëriñ xaalis ngay delloo nga dëkk ci Bagdad kenn gëmewu ko yaa fa nekkal diine dundal réew mi ci lislaam jaaraama loola yow mi ñu def tey ay gën yu muxsinaat wax la jaajëf war na ci bépp bu jullit sa waa bi de mag na moo tax Serigne Saliou borom jamono ni les cœurs qui ne battent pas pour Serigne Khadim ngay delloo sont des vrais les oreilles qui n'écoutent pas vos gens sont des. waaye nee na ñaar yoo xanaa kay du indi mukk tamit yiw ci doomu aadama xanaa kay lor boobu la indi kon nag nit ki war nañu góorgóorlu ci àddunaam bu mel ni am jubaloo bu toog fee rek bëgg lu yomb ba dee naan yàlla baax na déedéet dangay jóg nga góorgóorlu nga def sa kéem kàttan te yàlla si borom lay tax ndax yàlla dafa bindu doomu aadama ci li nga xam ne mooy ay coono kenn nga soo ko bëggee ak jàmba faw nga am ay coono ak yi nga xam ne mooy ay ndax mun na ñàkk ndax borom bi subhanahu wa taala ba mu wàccee doomu aadama yi ci li nga xam ne mooy àdduna daf leen wàcce ngir mu dundal suuf waaye daf leen a wàcce ngir mu liggéey ci suuf ngir góorgóorlu ci ak suuf di sof ci suuf loo xamante ni da koy dundal nit yi ndax borom subhanahu wa taala ba mu bindee àdduna
def ci lu dul ay montagne ay géej ay dex mais leneen loo fi gis yu dul yoon xamal ne doomu aadama ko fi sos kon nag lan moo war ci doomu aadama bi yàlla su la defaree leen da nga koy delloo njukkal kon doomu aadama bi àdduna na ko dundal ci liggéey waaye àllaaxira it na ko dundal ci jaamu yàlla mooy ko dund ga mu ne doon def nag kon xam ngeen ko kon nag li war ci jaam li war ci taalibe Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax àdduna ma ngay wéy di dem waaye nee na taalibe bi moom taalibe bi la wax nee na du ko dab moom waaye muy àllaaxira mi ngi lay jub si saa su ne te nee na doo ci faat ba mukk kon sa waxtu bi nga am profité nga jaamu ci yàlla balaa dee di ñëw mu ne na ngeen soxlawoo li nga xam ne moo leen di dundal ci seen biir bàmmeel na ngeen di soxlawoo li leen di wéttali ci seen biir bàmmeel yi balaa ñu leen di def ci biir bàmmeel te loolu mooy lan mooy jëf yu baax te loolu mooy lan mooy iman ngëm ak islam ak ihsan ndax ñett yooyu muy iman gi islam gi ihsan gi ay wéttali waaye nag suñu nee iman ana lan mooy iman bu ñu nee ngëm lan mooy ngëm ngëm mooy nga bañ a bokkaale borom bi la sàkk ak dara loolu mooy ngëm waaye islam gi nag mooy nga bàyyi lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala nga bàyyi lépp loo xamante ni bañ a bàyyi lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala digal na la ko di defee digal ni bàyyi tere waaye ihsan gi nag fi la mbir ne ñu rafetal mooy nga bañ a gëstu benn mbindeef bu ñee gëstu benn mbindeef nag mooy nit bu la def lu bon yow fexe ba nit ko nga jéggal ko nga borom subhanahu wa taala rek daal di tax ku la def lu baax nga fay ko lu raw lu baax li la def ci soo ko mënee suñu jëfee nit ñoom nga jëf ànd ak ñoom suñu jëful nga jëf yow kese te yàlla rek tax loolu mooy ihsan loolu mooy muhsinaat loolu mooy li ngeen xam ne boobu ba tey gis ngeen ko muhsinaat ngay jëlee di ko def fii li ko tàmbalee ci alquran